Jan. Uye. lii de kër maam Cheikh Ibrahima Fall rek la am ndeysaan seen Modou Kane si Baye Yacine ñoo ngi jégalu Baye Ngonda maa ngi jégalu bu baax yow maa ngi ñaan ci doole Cheikh Ibrahima yàlla nga dajeeg sa maam ja ak mboolem sëtu maam Cheikh Fall bu fi toog. Maam Jaara maam Jaara Mami gàcce ngalaama Maam Jaara Fall Maam ndeysaan maam Cheikh Ibrahima Fall du kenn ku dul Baye Fall doo am xorom Cheikh Ibrahima mooy affaire bi billahi laa ilaaha illaa huwa maam Cheikh Ibrahima Fall mooy yëfi mboolem ku bëgg a góore da ngay nekk ab Baye Fall boo nekkut ab Baye Fall doo góore da ngay nekk ci góore ñàkk góore rek ndax balaa ngaa nekk góor faaw nga takk ci Cheikh Ibrahima mu takk la ci góoram nga nekk góor. ah waaw
Cheikh Ibra Fall kay góor boo nekkee murid nii nekk góor da nga nekk ci diggante waaye boo laalee Cheikh Ibra da ngay taxal ci góor yi yomb nga daal di góor kon Cheikh Ibra Fall mooy affaire man seen maam dama ko gëm dirigé wu ma ci dama koy yëg sama diggante ak moom Cheikh Baye Cheikh bu ñu xam nga yow xam nga naan sama ay Serigne Saliou Malikin yaa di teraanga ñun li la nag sant nan ñoo ngi yagaayoo ki nga jararee tan ba xakkataay exexexe ay Serigne Saliou Malikin yaa di teraanga ñun ñi la am nag sant nan ñoo ngi yagaayoo Serigne Saliou Mbacké borom jamono ki nga jararee tan ba xakkataay exexexe bàyyi na béy di may ma tuuti doo am may fi mu ne fii bu fi yemoon mu neex lii neex na barke maam seen xam nga maanaam way waaw lii neex na de sin bas way daa am mbëpp am mbëfër am jol am yëy am sàkkan maanaam yéen ay jàng ngeen yéen lu neex rek ngeen war a déglu ndax Cheikh Ibrahima mooy seen maam ndeysaan loolu dëgg la yàlla ngeen gudd sax sëñ Badakan siin ak sunu ku tedd di gën a toog ñoo ngi leen di ziare yéen ñëpp sëñ maam Cheikh Ibrahima Fall yi toog yëpp ñoo ngi leen di déggee di ñaan li ngeen am yeneen jël seen maam Cheikh Abdoulaye sëñ Serigne Assane Fall yàlla ngeen déggee Cheikh Cheikh Mbaye maa ngi ñaan saa borom dafa mel ne wér te saa borom nungul la yàlla bu la kenn